السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد. معكم أستاذ عبد الله. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ngeen ànd ci seen mbokk seen xarit Ustaaz Abdullah tey nag ñu fas yéene leen présenté suñu juróom-ñetteelu exercice bi incha allah rabbi ci téere bii di duruusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. tey nag suñu exercice bi moom lañu fas yéene def nee na qaddim al-fi'la fi al-jumal al-aatiyati kama huwa muwaddahun fi al-misaal. suñu exercice bi nee na nga jiital fi'lu na nga ko jiital comme num ko defee ci jumla bu njëkk bi mooy jumla yu nekk fii. boo xoolee fii yépp fi'lu jiituwul, ismu moom moo jiitu, moom lañu tuddee mubtadaw moo jiituwul. waaye nag boo xoolee côté bi gis nga fii boo xoolee fi'lu moom moo fi jiitu mooy shariba gis nga exemple boo ne al awlaadu sharibu al qahwata, al awlaadu sharibu al qahwata, al awlaadu sharibu al qahwata lu muy firi mooy xale yi naan nañ kafe. al awlaadu xale yu góor yi sharibu naan nañ al qahwata mooy kafe. waaye nag bu fekkente ne fi'lu bi boo xoolee fi'lu shariba da nga ne sharibu gis nga shariba boo ko bëggee def jamu nga bëgg a wax ne ñoom naan nañ, foofu waawul jamaa nga ci dugal mooy waaw bi gis nga mujjantelu baa bi waaw nga ci yokk nga ne sharibu nga wax sharibu mooy naan nañ mu nekk fi'lu maadi. sharibu zahabu akalu darabu gis nga bu fekkente ne ay góor la, ay góor yu bari lañ mooy ñoom da nga naan sharibu mooy sharibu naan nañ alqahwata kafe. léegi nag bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu awlaadu bi, foofu fi'lu bi du am waaw, fi'lu bi du am waaw, foofu da nga naan shariba comme nu mu ko waxee fii gis nga sharibal awlaadu alqahwata gis nga doo wax sharibu al awlaadu alqahwata déedéet, parce que boo ko waxee boo nee sharibu foofu shariba day nekk fi'lul maadi wante waawul jamaa bi moom moo nekk fa'il, waaw bi moom moo nekk fa'il kon du mun a nekk. te boo nekkee waaw bi bu nekkee fa'il ba pare nga indi awlaadu mu nekkaat fa'il, foofu day xaw compliqué. moo tax waaw bi nekkoon fa'il fu nga waxoon al awlaadu sharibu al qahwata, léegi bu fekkente ne jiital nga fi'lu bi bu jiitoo foofu da nga naan shariba kese gis nga shariba al awlaadu al qahwata noonu ngay wax. kon yeneen misaal yi nepp yi fi des yépp noonu lañ koy defee. boo xoolee mubtada moom moo jiitu, boo xoolee fii al awlaadu sharibu al qahwata mubtada moo jiitu. waaye nag bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu mubtada bi, foofu shariba ngay wax shariba al awlaadu al qahwata. boo ne al awlaadu sharibu al qahwata ak shariba al awlaadu al qahwata lépp benn la, lu muy firi benn la. waaye nag différence bi mooy bu fekkente ne al awlaadu nga wax moom moo jiitu, foofu da nga naan sharibu al qahwata. waaye bu fekkente ne shariba fi'lu bi moom moo jiitu, foofu da nga naan shariba doo wax sharibu déedéet shariba al awlaadu al qahwata noonu nga koy waxee. ñaareelu misaal bi tamit noonu la, fii tamit noonu lañ koy defee. fii mu ne la annaasu sami'u al azana, annaasu sami'u al azana boo koy firi annaasu mooy nit ñi sami'u déglu nañ wala nga ne dégg nañ, al azana mooy nodd bi. annaasu sami'u al azana nit ñi dégg nañ nodd bi. annaasu sami'u al azana. léegi nag nañ jiital fi'lu bi di sami'a gis nga nañ ko jiital, foofu da nga naan sami'a annaasul azana. sami'a boo ko bindee fii day nekk sami'a comme shariba, sami'a annaasu al azana gis nga. bu fekkente ne annaasu moom moo jiitu, foofu da nga naan sami'u. waaye nag boo jiitalee sami'a mooy fi'lu maadi bi boo ko bu jiitoo annaasu, foofu da nga naan sami'a annaasu al azana. sami'a day nekk fi'lul maadi mabni al fati, annaasu nekk fa'il, léegi al azana nekk maf'ulun.
boo ko wëlbatee bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu foofu da nga naan sami al azan sami an naasu al azana comme nu ngay waxee shariba al awlaadu al qahwata xam nga nii la nekkoon al awlaadu sharibu gis nga sharibu la nekkoon lan moo tax parce que al awlaad moom moo jiitu léegi nag fi'lu bi bu jiitoo al awlaadu foofu da nga naan shariba al awlaadu al qahwata kon fi'lu bi du am waaw kon fii tamit noonu la sami an naasu al azana fii tamit noonu la mu ne la at-tullaabu katabu al ajwibata at-tullaabu katabu al ajwibata lu muy tekki at-tullaabu mooy étudiants yi wala nga ne élèves yi katabu bind nañ al ajwibata mooy seen devoir bind nañ seen devoir wala nga ne bind nañ seen réponse yi waaw bind nañ réponse yi al awlaadu katabu bind nañ al ajwibata mooy réponse yi mooy tontu yi bind nañ tontu yi fii tamit boo xoolee at-tullaab moom moo jiitu at-tullaabu jamu la mooy pluriel la at-tullaab mooy élève mooy ay élèves yu bëri élèves yu góor yu bëri kon foofu boo nee bind boo bëggee wax ne bind nañ fi'lu bi day am waaw bu ñuy wax waawul jamaa kon da nga naan katabu gis nga at-tullaabu katabu ngay wax léegi nag boo ko wëlbatee bu fekkente ne kataba fi'lul maadi bi moom moo jiitu at-tullaabu foofu da nga naan kataba kese ngay wax kataba at-tullaabu al ajwibata kataba al awlaad kataba at-tullaabu al ajwibata noonu nga koy jàppee kataba mooy bind na at-tullaabu étudiants yi bind nañ al ajwibata mooy réponse yi gis nga léegi nag bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay jigéen lañ exemple mu ne at-taalibaatu daxalna al fasla at-taalibaatu mooy étudiant yi daxalna mooy dugg nañ al fasla mooy si biir classe bi at-taalibaatu daxalna al fasla étudiant yi dugg nañ classe fii tamit boo xoolee at-taalibaatu gis nga mubtadaw la mooy tur la at-taalibaatu mooy élève ay jigéen yu bëri mooy at-taalibaatu mooy ay étudiant kon bu fekkente ne moom moo jiitu fi'lu bi foofu fi'lu bi day am nuun bu ñuy wax nuunu niswat mooy nuunu jigéen day ñëw nuun boobu day ñëw di wane ne mbooloo jigéen ngay wax moo tax mu ne daxal na gis nga daxala da si yokk nuunu niswat mu nekk daxal na mooy daxal na dugg nañ alfasla gis nga daxal na léegi nag boo ko wëlbatee bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu foofu na nga naan daxalat wala daxalati taalibaatu alfasla daxalati taalibaatu alfasla daxalat ngay wax daxalat at-taalibaatu alfasla nga ne daxalati taalibaatu alfasla kon foofu fi'lu bi du am nuunu niswat taa bu ñuy wax taawu taanis kese lay am taalibaatu ñëw nekk fa'il alfasla nekk maf'ulun fii tamit noonu la mu ne la almudarrisuuna xaraju min alfusul gis nga almudarrisuuna mooy jàngalekat yi xaraju génn nañ min alfusuli bàyyee ko ci classe yi gis nga almudarrisuuna xaraju min alfusuli boo xoolee fii tamit noonu la xaraju la wax fi'lu maadi bi am na waaw bu ñuy wax waawul jamaa lan moo tax parce que almudarrisuuna moom moo jiitu da nga ne almudarrisuuna mooy jàngalekat yi pluriel la mooy ay jàngalekat yu bëri almudarrisuuna gis nga almudarrisuuna nga wax kon da nga naan xaraju mu nekk jamu mu mun a ànd ak moom xaraju génn nañ léegi nag bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu almudarrisu foofu fi'lu bi da nga naan xaraja almudarrisuuna min alfusul xaraja mooy génn na foofu xaraja rek ngay wax doo wax xaraju parce que fi'lu bi moom moo jiitu kon boo nee xaraja mooy génn na almudarrisuuna ñëw nekk fa'il xaraja almudarrisuuna min alfusuli xaraja almudarrisuuna min alfusuli noonu ngay wax bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu almudarrisuuna foofu na nga naan xaraja almudarrisuuna min alfusul waaye la bu fekkente ne tur bi mooy almudarrisuuna mubtada bi moom moo jiitu fi'lu bi foofu nii nga koy waxee almudarrisuuna xaraju fi'lu bi day am waaw bu ñuy wax waawul jamaa xaraju min alfusuli waaye nag bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu almudarrisuuna foofu da nga naan xaraja kese xaraja almudarrisuuna min alfusul beneen misaal bi tamit noonu la fii mu ne la zumalaa'i raja'u min makkata zumalaa'i raja'u min makkata zumalaa'i mooy sama xarit wala nga ne sama àndandoo yi raja'u ñibbisi nañ min makkata bàyyi ko makka gis nga zumalaa'i jam'u la pluriel la moo tax mu ne raja'u dellu nañ min makkata bàyyi ko makka gis nga léegi tamit bu fekkente ne
fi'lu bi mooy rajaa fi'lu maadi di rajaa bu fekkente ne moom moo jiitu zumalaa yi foofu da nga naan rajaa zumalaa yi min makkata rajaa zumalaa yi min makkata gis nga kon foofu rajaa day nekk fi'lu maadi zumalaa yi nekk fa'il min makkata nekk jaar majruur noonu rek nga koy jàppee fii tamit boo xoolee axawaati gis nga xasalna alqumsaana axawaati xasalna alqumsaana boo xoolee axawaati mooy samay sër waaw jamu la mooy samay sër waaw xasal na ngay wax fi'lu maadi di xasal na foofu am na nuun bu ñuy wax nuunu niswat nuunu niswati boobu day ñëw di wane ne pluriel jigéen ngay waxal foofu mooy xasal na axawaati mooy sama sër yi xasal na gis nga raxas nañ alxumsaan yére yi gis nga parce que axawaati nga wax kon da nga naan xasal na axawaati akal na axawaati zahab na axawaati fatax na axawaati darab na léegi nag bu fekkente ne danga kaa wëlbati fi'lu bii di xasal na mu jiitu axawaati foofu da nga naan xasalat axawaati alqumsaana nga wax xasalat axawaati alqumsaana ngeen bàyyi si xel beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la attujaaru fatahu addakaakiin attujaaru fatahu addakaakiin attujaaru mooy juróonkey wala nga ne commerçant yi gis nga attujaaru ay commerçant yu bari la ñuy wax attujaaru kenn ki la ñuy wax taajir mufrad mooy taajir mooy kenn mooy benn commerçant mais nag bu fekkente ne bëgg nga kaa def pluriel da nga naan attujaaru mooy jaaykat yu bari attujaaru mooy juróonkey wala nga ne commerçant yu bari fatahu kon da nga naan fatahu ngay wax fatahu mooy tijji nañ fatahu waaw bi day am fi'lu bi day am waaw bu ñuy wax waawul jamaa mooy fatahu gis nga xam nga fi'lu bi fataha la fataha mooy fi'lu maadi bi waaye nag bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ foofu na nga naan fatahu tijji nañ fatahu mooy tijji nañ ñoom commerçant yi lan lañ tijji mu ne la addakaakiina mooy seen boutique yi tijji nañ seen boutique yi léegi nag bu fekkente ne wëlbati nga ko fi'lu bi di fataha mu nekk commencement jumla bi foofu na nga naan fataha tujaaru addakaakiina fataha rek ngay wax jaru ngay wax fatahu atujaaru déedéet fataha tujaaru addakaakiina ngay wax fii tamit noonu la mu ne la at-tabibaatu zahabna ila al-mustasfa at-tabibaatu zahabna ila al-mustasfa at-tabibaatu mooy fajkat yu jigéen ñi fajkat yu jigéen yu bari la ñuy wax at-tabibaatu mooy infirmière yu bari at-tabibaatu mooy fajkat yu jigéen ñi zahabna dem nañ ila al-mustasfa jëm hôpitalu dem nañ hôpital gis nga fii tamit boo xoolee fi'lu bii di zahaba am na nuun bu ñuy wax nuunu niswat mooy zahab na nuun boobu day ñëw di wane ne tabibaat jam'u la jamu annas saalim kon danga naan tabibaat day nekk mubtadaw parce que bu nekkee mubtadaw kon zahab na ngay wax jam'u la léegi nag boo ko bëggee wëlbati danga naan zahabati tabibaatu ila al mustasfa zahabat at-tabibaatu ila al mustasfa wala nga ne zahabati at-tabibaatu ila al mustasfa gis nga zahaba doo wax zahabna at-tabibaat déedéet zahabati at-tabibaatu ila al mustasfa misaal bu mujj bi tamit noonu la mu ne la at-tullaabu fahimu ad-darsa at-tullaabu fahimu ad-darsa at-tullaabu mooy étudiants yi fahimu comprendre nañ ad-darsa leçon bi gis nga fahimu fi'lu bi am na waaw bu ñuy wax waawul jamaa fahimu ad-darsa léegi nag boo ko wëlbatee foofu da nga naan fahima tullaabu ad-darsa yomb na boo ko wëlbatee fi'lu bi mooy fahima bi mu nekk ci commencement jumla bi mu jiitu at-tullaabu foofu da nga naan fahima tullaabu ad-darsa waaye nag bu fekkente ne at-tullaabu moom moo jiitu boo ne at-tullaabu foofu foog nga wax fahimu fi'lu maadi bi foog mu am waaw bu ñuy wax waawul jamaa fahimu ngay wax boo ne at-tullaabu fahimu ngay wax ad-darsa waaye nag bu fekkente ne fi'lu bi moom moo jiitu foofu na nga naan fahima at-tullaabu ad-darsa fahima nekk fi'lul maadi at-tullaabu nekk faa'il ad-darsa nekk maf'uulun bihi yomb na kon haaza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh fi amaanillah